alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. xam ngeen ni suñu mbokk Mouhamed Konté bi nga xam ne moom moo fi jóge woon fan yi rek ñu ngi leen koy jaalewaat di ko jaale umma islam bi yëpp. waa opération Mur Say Cër nag comme ni ngeen ko xamee dañuy def ni képp koo xam ne wàññeeku na si ñun rek dañ lay defal sadaqa jaariya. bi yoon nag ñu ànd seeg beneen mouvement bu ñuy wax FJM ndax xam ngeen ni Mouhamed Konté da doon liggéey foofu si mouvement boobu tamit nekkoon fa social moo yoroon social bi foofu. bi ñu bëggee def seen collecte ñun tamit ñu def suñu bëgg a def suñu collecte ñu ne nañ ko boole rek mu nekk benn. kon bi yoon suñu collecte ñun waa opération Mur Say Cër dañ ciy ànd ak suñuy mbokki jullit waa FJM. xam ngeen ni doomu aadama bu fi bàyyeekoo léppam dagg na bu mu des ñett bokk na ci mu am sadaqa jaariya moo xam daf ko defal boppam moo xam dañ ko defal. si loolu nag comme Mur Say Cër ni mu ko daan defee rek ci képp koo xam ne dafa génn àdduna bi yoon ñu bëgg see ànd ak waa FJM defal suñu mbokk boobu Mouhamed Konté sadaqa jaariya maanaam gasal ko teen. si loolu nag ñu ngi leen si woo yéen mbokki jullit yëpp képp koo xam ni yaa ngi ñuy dégg nekk Sénégal wala nga nekk bitim réew rawatina ñu bokk Mur Say Cër ak ñi bokk waa FJM ak mbooleem association yëpp. képp koo xam ne am nga yéene rek pour sa dërëm dugg ci sadaqa jaariya boobu ñi ngi la ciy woo. teen bi nag devis bi mi ngi nekk 1.200.000 incha allahu rabbi. ñu fas yéene tamit collectal ko beneen xaalis boo xam ne pour njabootam gi mu fi bàyyi la ndax xam ngeen ni xale la bàyyi na fi ay soxna waaye bàyyi na fi njaboot goo xamante ni gu sew la. njaboot gi nag am na si ñoo xam ne ñu ngi woon ci daara yi di jàng. te bëgguñu ñu génn ci daara yooyu ndax ñàkk seen papa te am na te ñun jullit ñi ñu nekk fi waaye tamit am na ci ñoo xam ne tamit ñu ngi woon ci formation. ci loolu tamit opération Mur Say Cër ànd ci ak waa FJM bëgg defaat beneen collecte boo xam ni dañ leen ci dimbale ñoom njaboot gi lu tolloog 2 at fayal leen seen jàng ñi nekk formation ñu continuer seen formation ba mu am 2 at. loolu tamit dafay laaj koppar boo xam ni dina toll ci 3.800.000 kon booy xool xayma bi yëpp teen bi ak li ñu war a dimbalee njaboot gi lépp dafay toll ci 5 millions. mu nekk som boo xam ne bari na bariwul ndax jullit ñi am nañ ko ñu ciy woo ñëpp nag di ci tàllal loxo mbooleem koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu gi ak foo munti nekk ci réew mi ak ci bitim réew. bàyyi na fi njaboot goo xamante ne ñu ngi toll ci jàng ku ne xam na ni nekk xale war a jàng lu metti la. parce que di nga soxla ay yenn yoo xamante ne loo xamante ne lu lay dimbali ci sam njàng képp ku mu mës a jëflanteel ñaax na la ci islaam ñaax na la ci diine ñaax na la ci nga topp sa ay wayjur ñaax na la ci nga rafetal jëmale ci sa ay mbokku jullit. kii mérite na ñu defal ko loo xamante ne saa yu ci nit jëfandikoo dina ko fekk ci bàmmeelam. képp koo xam ne bëgg nga cee tàbbal sa dërëm mën ngaa dugal sa xaalis ci numéro yi ñu leen di wax nii am na Wave am na Orange Money wala ngeen jokkoog ñii dinañ leen ci gën a jox ay leeral. numéro bu njëkk bi ngeen jokkoog amiru opération Mur Say Cër Ismaïl Sow numéro mooy 77 965 22 23 Amir Ismaïla Sow. wala ngeen jokkoo ku ñuy wax Jibril Boy ñu gën koo xam ci Matrout moom mooy amiru FJM numéro mooy 77 325 44 93 77 325 44 93 Jibril Boy. wala ngeen jokkoo si ak ku ñuy wax Mansour Gueye ku xam Mouhamed Konté xam Mansour Gueye mu nekkoon xarit benn bakkanam moom tamit numéro mooy 77 538 18 65 77 538 18 65. wala ngeen jokkoo ak Bachir Sey ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi Europe mën nañoo jokkoo ak Bachir Sey moomu numéro mooy plus 39 327 031 88 89 Bachir Sey Europe. yéen ñi nekk Europe yëpp
mën ngeen a jokkoo ak Bachir Seye plus 39 327 031 88 89 ñi leen ciy woo yéen ñëpp di leen wax ne wa maa tafaalu min xayrin yaalamuhu llah lépp lu ngeen def ci lu baax rek yàlla xam na ko kon woote baa ngi noonu ñi leen ci ñaax di si ñaax suñu bopp képp ku ci def sa dërëm yàlla na la ko yàlla fay defal la ko sa misaanu xasanaat yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu